Merci beaucoup Fabrice Guéma, sa revue de presse qui revient tout à l'heure à 12h. Il est exactement 7h passées de 30 minutes. Vous êtes sur Zik FM et Sen TV. Vous pouvez nous suivre à partir de nos plateformes digitales, Sen TV, Facebook, l'officiel et Sen TV, YouTube. Nous allons tout de suite entamer la deuxième partie de ce bloc d'informations. Bien sûr que nous poursuivons en wolof. dañuy daal di rek commenter li nga xamante ni moo di actualité yi gën a saillante ci journal le 7h bi incha allah. jàngeen jëf si seen kóolute comme ni ma leen ko waxee rek sànq Clédor Sène mu di président bu mouvement Claire Vision ak Guy Marius Sagna bokk ci ka nga xam ne moo di Assane Diouf ñoom ba tey rek yoon teg na leen loxo arrestation yi nag mi ngi am démb ba tax na activiste yooyu ñoom liñ leen di reproché mooy que ni dafa am benn message bu fuité jóge ca kooku nga xamante ni moo di Clédor Sène dans lesquels ñu waxu guérilla ba nga xamante ni tey la mardi donc dañ ko doon préparé tey jii nii si mardi bi nii Birahim Touré sama yaram xawul neex nag torop. waaw ça se sent ça s'entend. mais grosso modo mooy li ma wax sànq ci kàllaamay tubaab tey par exemple yenn kaay bu mel ni Tribune wax na ci ñett ñooñu di Assane Diouf Clédor Sène ak Guy Marius Sagna ñoom ñu fësal leen comme ay soutien yu Ousmane Sonko en tout cas ci situation bi Ousmane Sonko nekk période bi mu nekk ñoom leen ci gën a gis mais est-ce que gis bi ñu leen gis wala yëngu yi ñuy yëngu am na jeexital ci jàppale Ousmane Sonko laaj la boo xam ni ci benn pàcc mën a doon waaw parce que peut-être dañ mobiliser rawatina ci réseaux sociaux yi rawatina ci engagement bi ñu am beneen pàcc bi déedéet lay doon parce que est-ce que am nañu ay nit seen ginnaaw ñoo xamee ni tey mën nañoo taxaw mën nañ jàpp ni Claire Vision bu ki nga xam ni moom mooy Clédor Sène scène bi am ci wàllug audio kenn ci Claire Vision la moom ci boppam wax na ko ne ni ku bokk ci Claire Vision moom moo sennal benn audio fan la mujjee mooy assumer kàddu yi nga xamee ni dañu ne ni moom moo ko wax mu assumer ko devant les enquêteurs assumer na ko ba fii sax démb yaakaar naa bi ñu koy jël en direct avant ñu koy interpeller il a répété que il assume ses propos ni moom moo woote pour ñu taxaw temb ngir jàmmaarloo ak régime bi fi nekk maintenant nag est-ce que ñett ñooñu mën nañ leen jël en tant que royuwaay c'est une question Guy Marius Sagna am na fu ñu ko ràññee depuis un certain temps comme royukaay wala comme ñoo xamee ni dañ leen war a topp c'est une question Guy Marius Sagna maanaam ñoom li ñuy woote Guy Marius Sagna depuis un certain temps muy ci coowal par exemple suuf yàgg na di défendre askan wi ci yenn ci ay bërëb ci coowal wàllu pétrole wàllu gaz wàllu leneen lu mu mën a doon loo xamee ni ça engage peut-être tous les Sénégalais ou une bonne partie des Sénégalais ñu ko ci doon dégg ci coow lii peut-être génnul ci li nga xam ne moom mooy ligne de conduite am gis na benn Sénégalais boo xam ne mu ngi ci ay jafe-jafe mu jàpp ni li ñu ko teguwul du yoon mu défendre ko lu jëm ci Assane Diouf am na combat boo xam ne ni daf ko mëne woon mais façon bi mu ko doon mëne moo ko indiloon ay jafe-jafe ba ñu dugal ko ci kaso ndax kàddu yoo xamee ni yëkkati woon na ko dal ci kaw autorités yi yemul ci autorité politique dem ci ba ci autorité religieuse ba fu mu nekkoon États-Unis ñu jële ko fu mu ñëw bi mu ñëwee ci kaso bi lañ ko dugal ndax kàddu yi nga xamee ni yëkkati woon na ko Clédor Sène dafa am passé bien que amnistie nañ ko am na sañ-sañ tey en tant que citoyen sénégalais wax kàddoom wala wax xalaatam maintenant nag est-ce que nit ñi ñoo am seen sañ-sañu topp leen wala bañ leen a topp ci sens boobule mu di message bu fuité si récit bu Clédor Sène bi dafa am kenn ka nga xamante ni moom nee na bëgg na la laaj nga joxe ci sa avis muy que kookee nga xamante ni Dembourou Sow génnoon na fi joxe woon fi benn message bu ni mel en tout cas sur la place publique ci wàllu jaas yi tout concernant APR si je ne me trompe nee na moom ban différence la am ak message bi nga xamante ni moom la ñu jot jugee ci kookee di Clédor Sène waaw daanaka sax message Dembourou Sow moo gën a garaaw sax parce que boobu moom dafa wax même su fekkee ci pulaar la léegi bu fekkee message yu Dembourou Sow moom moo gën a grave amu benn suivi c'est-à-dire que tey jii nii bu fekkoon moo gën a grave kon kay moom tey jii dafa war a nekk au même piédestal ak ñi nga xamante ni ñoom la ñu teg loxo yoon fi mu nekk nii absolument parce que boo ko xoolaatee même bu fekkee sax ci pulaar la ko wax
à l'époque maa ngi fàttaliku nit ñi dañ ko génne ci contexte am da doon politique et cetera et que message Clédor boo ko dégloo ba ci biir li tubaab yi wax naa ni il y a pas de quoi fouetter un champ même s'il faut rester extrêmement vigilant parce que le rôle d'un État ce n'est pas de jouer au sapeur pompier mais aussi c'est de prendre de la prévention xam nga man sax ci li ma jàpp mooy bu ma ko analyser ba ci biir dafa mel ni ñoom Clédor dañuy teg ndigg sërëx régime bi xam nga ci naan parce que en le poussant à faire l'acte de trop comprendre parce que actuellement nii mën na nekk piège ñu pousser à bout régime bi muy jàpp à tort et à travers loolu mën na nekk la petite étincelle qui va mettre un peu déclencher te il m'a semblé que mën na nekk tamit seen démarche boo ko léegi que ñoom activistes yi ils veulent pousser au régime à la faute maintenant régime bi dina fa àgg déet loolu beneen cri. Donc c'est fait exprès. Bon ça veut dire que pour ñun l'analyse que nous sommes il s'agit de ne pas être dans des extrémités quoi il s'agit de donner des hypothèses de travail des pistes de réflexion c'est-à-dire que entre autres pistes de réflexion mën na am ne c'était savamment orchestré dans le but de pousser le régime à une forme de faute c'est-à-dire que des arrestations tout azimuts ba nga xam ne maintenant est-ce que les arrestations sont justifiées moi c'est la question justement. Et boo xoolee peut-être xam nga dafa amoon je pense le lundi après la sortie de Ousmane Sonko mu am loo xam ne dafa xaw a bett ñi nga xam ne ñoom ñooy les forces de sécurité donc je dirais ministère de l'intérieur ak yu mel noonu muy manifestation yi nga xam ne amoon na ci jour boobu un peu partout pas seulement à Dakar mais même dans d'autres régions du Sénégal mais pour parer au plus pressé comme je disais gouverner c'est prévoir am na loo xam ni ruuma daat nañ ko dégg nañ ko muy jóge ci ay Clédor Sène ay Assane Diouf et cetera je pense que le régime a plutôt anticipé pour éviter justement surprise bi ñu amoon ci premier jour est-ce qu'il s'agit d'arrestations tous azimuts et surtout boo xoolee est-ce que ce sont des arrestations justifiées parce que ni ñu teg seen doodu tamit arrestations justifiées tout en sachant qu'ils n'ont pas reçu de convocation. Non, ils ont reçu des convocations. C'est le cas par exemple tout à l'heure on parlait de Assane Diouf. Assane Diouf a reçu une convocation mais c'est une convocation déférée à la convocation de suite. Donc des réceptions. Donc on te donne mais bu ñu demee bu bëgg la jox convocation nangoo ko jël am na li ñu naan ci graduation ni ñuy xoolee fu ñuy àgg ci wàllug yoon am nañu sañ-sañ. bu ñu jàppee ni dañ la woo nga war a wuy si tout de suite des réceptions boo nangul jël am na huissier bu ñuy teg par exemple ne ko ni pour constater te bu ñu ko tegee ak huissier am nañu sañ-sañ par exemple dajji sa buntu wala ñu jël la par force justement yu ni mel mais d'ailleurs foofu laay waxee ni est-ce que nekkul benn stratégie savamment orchestrée parce que comme li nga wax nii xam nga yoon bu la joxee convocation ne da ngaa war a ñëw yow ñëwuloo mais nga dem organiser live direct ñu ñëw jël si la dans les donc il y a ce qu'on appelle la valeur symbolique de la communication xam nga yow par exemple ku xoolaan fait bi soo amul temps ñu informer la ci comme Birame nu ñu informé wala ñu décrypter la ko mën ngaa jàpp ne dañ leen a ñëw taxañ yi yóbbu te que l'opinion bi loolu lay kii donc est-ce que de l'autre camp au lieu de s'inscrire dans la légalité dans la loi il s'inscrit dans la communication c'est-à-dire que tendre piège c'est-à-dire que voilà c'est de bonne guerre parce que démb boo xoolee lire commentaires yi da nga gis ñëpp dañu ñaawlu la manière cavalière même si dans le fond nangu nañu war nañ leen a woo mais ni ñu leen jëlsee te ni ñu leen jëlsee boobu les éléments des forces de l'ordre sont dans leur droit ils sont dans la légalité eu égard à ce que l'information que Birahim vient de nous donner. Parce qu'ils ont un mandat d'amener. Le mandat d'amener peut pousser parce que procureur mën na ko joxe officier de police judiciaire OPJ mandat d'amener boobu quel que soit foo mën a nekk d'abord dañu ñëw waxtaan ak yow ne la dañu am lu ñu jox pour ñu ñëw jël si la soit nga topp ñu liiral la say droits topp ñu tranquillement sans coow ni rien du tout mais comme c'est un mandat boo refus d'obtempérer boobu nag mais am nañu sañ-sañu toujours dans la légalité jël la yóbbu la sans violence ni rien du tout en fait ñoom loolu lañ si jublu aussi pour bëgg au moins mettre en mal mettre leen en mal l'opinion publique Yacine maye ak Mambay Birahim dama bëggoon juste intervenir ci enregistrement disons interview bi président def ak RFI dans le contexte dans le là-dessus hier ñëwoo si woon démb non l'interview ça
kañ la démb teg nañ ko fii. démb en fait l'entretien c'était pas spécifiquement axé sur l'histoire de Sonko. Absolument. Il s'agissait avec Alain Focal de revenir sur d'autres sujets, vaccination, la place du Sénégal, le rôle du Sénégal, le rôle de l'Afrique, etc. te boo xoolee la question concernant Sonko a été la dernière question. Et boo xoolee ça n'a pas duré 30 secondes entre la question et la réponse. Les journalistes, il a profité d'une situation pour dem mais man dama ci am beneen lecture parce que ku xam dëgg RFI nu muy fonctionner. ku xam communication état nu muy fonctionner xam ni c'est benn affaire la boo xam ne dañ ko préparer te man dama ci am beneen lecture peut-être lecture bi ma ci am c'est par rapport ak li tubaab bi di tuddee le texte le contexte ak l'hypertexte xam nga contexte bi mooy RFI bala mu lay defal interview danañ la yónnee protocole d'interview gouvernement di ngeen d'accord ci sujet yi ngeen di wax et que président moom leeroon na ko ni RFI bu leen accordé entretien dinañ wax ci affaire Sonko bi te moom dès le début dafa waxoon ni non seulement du ci wax mais tamit le fait que moom mu wax ci waxu ci en premier ak médias sénégalais yi loolu mooy tax ni dans le contexte interview boobu daanaka mënoon na ñàkk maintenant dans le texte président dafa wax dugg na ci affaire jihadistes yi dugg na ci affaire Sonko bi mais moom dans le texte dafa ni woon dans même l'hypertexte dafa ni woon moom affaire bi du ci wax maintenant lan moo tax moom non seulement waxu ci ak presse Sénégal mais aussi mu wax ci ak presse occidentale dans le texte il faut que par exemple le président mu def attention ci médias français yi parce que su ma ko analyser ba ci biir mën ngaa jàpp ni tubaab yi pour seen intérêt stratégique est-ce que ñoom dañoo jàpp ni le président Macky Sall nekkatul ki leen gën a arrangé ci Sénégal eu égard lakk yi ñu doon def ak Total ak Auchan et que la meilleure manière peut-être de se débarrasser du président Macky Sall c'est toujours d'être à ses côtés parce que xam nañ ni contexte bii ñu ko defaralee entretien bi contexte la boo xam ne mënuñu ko defal entretien te duñu wax ci affaire Sonko te wax ci entre Sonko c'est le mettre un peu en mal avec les médias sénégalais en tout cas nous attirons l'attention du président de la République tey jii les intérêts RFI et au service des intérêts stratégiques de la France et que souvent nit ki la meilleure manière dinañ toll foo xam ne la meilleure manière yàqal la mooy mu toog sa wet jàpp la en tout cas cette interview là n'avait pas véritablement sa place, son lieu d'être. Son heure n'était pas venue quoi. Très bien. Alors, merci beaucoup Siré. Dañuy daldi jàll rek ci Trafic News marquer une petite page de pub ñu daldi dalal El Hadji Ahmed Aïdara ci revue des titres am inchallah. Voici Trafic News. Papa Ali Cissé na nga def na foo nekk fi mu nekk nii. Voilà, merci beaucoup Yacine. Donc daal dinañ progresser en passant tout à l'heure sur l'autoroute Seydina Limamou Laye wante foofu la ay jafe-jafe neen la pour ñi nga xam ne ñoo bay ko du côté Foire vers passerelle bu Nabi Sukar foofu la xat na lool ça circule lentement. Même situation aussi pour ñi nga xam ne ñoo bay ko du côté commissariat Parcelles Assainies jaare ko nag pont de l'émergence foofu la aussi xarnu ko des lanceurs wante aussi bu ngeen wàccee pont bi pour ce qui est progresser sur l'avenue Thiandoum vers rond-point Liberté 6 foofu la aussi ça circule lentement ginnaaw loolu aussi ñu progresser jaax nañ aussi ci pont bu Foire foofu la aussi yéex na ndax nag ay woto yu bëri ñooy transité ci acte boobu la placé ñi nga xam ne ñoo bay ko du côté tali bu bees jaare ko nag yëngu leen wala sax ñi nga xam ne ñoo bay ko du côté de Patte d'Oie ñoom ñëpp ñoo fay transité ba tax na yéex na lool laata rek ngeen am accès au niveau de la passerelle bu nekk fii au niveau de la Foire wante nag su ngeen dépassé passerelle boobu la amatul complication mën ngeen wéy seen circulation sur la VDN vers Cimetière Saint-Lazare jaare ko nag bon Sénégal foofu la aussi pas trop de soucis à ce sec. C'était Trafic News. Merci beaucoup Papa Ali Cissé on se retrouve tout à l'heure ci journalu suba si inchallah ak Mame Mbaye Ndiaye suñu ko mënee am rek ñu daal di dem publicité après ñu ñëwaat ayca. bul xaar kenn ci àdduna jógal nga dóori waar li am solo du dayoo ko wërsëg bi nga am waaye nan nga koy mën a jëriñoo kaas ci kaw kaas bés bu jot tàmbalil ak cawarte
jeexalal ak yokkute léegi sa stiku Nescafé juróomi dërëm rekk la. waaw gis na couche bi nice na nooy na. waaw stade ñoo ko moom comme man. dañoo war a changer waat couche yi nii. changer te ak Babidou dañuy dégg jàmm. couche Babidou bu bees bii dafa nooy ni coton ak xarale yu bees yu bàyyeekoo Europe yi ñu ko liggéeyee couche Babidou dafay naan bépp tooy tooy di sàmm seen deru doom. Babidou na màgg te barkeel. À 7h passé de 46 minutes yéen a ngi sur Zik FM wante it duñu seetaan sur Sen TV bu leen fàtte ni suñu plateforme digitale mën ngeen ñëw si suivre Sen TV Facebook l'officiel ak Sen TV YouTube l'officiel El Hadj Ahmed Aïdara le grand maire de Guédiawaye yegsi na maa ngi lay dalal di la ziar. maa ngi lay fay di la ziar di la ñaanal yàlla soj bi rek na la bàyyi quoi. soj bi xanaa. oui ci suuf laa ne woon di la seetaan mais. yaas non c'est pas top du tout. non soj ndeke du mbokk quoi non yaas nag soj du mbokk. ah. yaas. tey suba ba léegi reetaan maa ngi lay seetaan. reetaan maa ngi suuf doon xool te si mais maa ngi lay xool. yaa man ci moom yaa man ci moom. léeg-léeg nga jékki-jékki ne wax. non parfois mu day tëj micro bi. waaw waaw na ko seetaan. moo tax ma ne yaas il faut ñu yegg ne ko yaas. non yaa tax mu dee nii de. yaas dose bi li ñu am ci moom. oui ma nag. may vacciné. dëgg neexul. kii maay doosam. loolu am na dama ñëw ne ko duut yaas. après nga ne ma deet. deet bi àjjuma la après àjjuma war nañu ko may de. non. non mais ñu loolu aussi. non mais bu leen neexee gëj na dañu ko gëj. mais dafay xëjul nag temps rajo fii moo tax vendredi prochain. non damay teel a ñëw nag. test mi déglu moo damay tardé mais damay teel a ñëw. Siré maa ngi lay siyaar ana waa Yoff. waa patron wu Yoff ñàkku na di Abdoulaye Diouf Sarr ñàkku na. waa Yoff kay léegi nag ñëpp ñàkku nag. mais ñàkkoo ko di Siré. bon man non. non il faut nga ñàkku nag Siré. non mais man amaguma 60 ans grand. man ak président bi ñoo bokk cas quoi on n'est pas encore sur les personnes cibles quoi. non mais moom dina ñàkku moom. kon président am na 60 ans. non même pas mu 60 ans. non mais moom la ñu war a njëkk moo jiite réew moom la ñu war a njëkk si de foog nga ñàkku parce que Ahmed day ñàkku donc te yow xam naa ni yow pro Ahmed nga. waaw non man bañu ma ñàkku sax mais dose yi comme matul. te dañoo wax ni maladie bi ñi muy njëkk a sonal mooy ñi am 60 ans et plus ak docteur yi. non man moom ay affaire yooyu gis nga bañ a ànd ak yow. non. mais c'est la première fois. Siré moom daal mi ngi neex ñuy ànd bu mu naqari moom nga bëgg ma ci bàyyi. man moom punkal mi buy ñàkk ko may ñàkk. après moom boo ñàkk ko Siré war nañu. man nag li ma jaaxal mooy dëkk yëpp man dama gis ne le numéro 1 moo njëkk a ñàkk. man loolu laa seetlu de même boo tukkee sax dinañ la xaar nga ñëw ñu duut la piqûre bi après affaire ba jolli waaye sa ministre di jiitu ngay taafantaloo ay tukki est-ce que dafa tukki wala. waaw mi ngi ci réew. c'est bon mère Fatou Niang ñu ngi koy nuyu Yoff la dëkk. waaw mère Fatou Niang vraiment ku la bëgg la yow ak sëñ Mansour. chaque jour mu wax ma mu yónnee leen nuyoo quoi. bëri na ci morom. laaj bi maa ngi lay nuyu di la siyaar bu wér. monsieur le maire tuddal sponsor yi gën nañ leen tudd de. Ngone Ndoye borom fukki penc. Doudou Wade voilà ñu koy jaale Khalifa Sall. Bamba Fall. Barthélémy Dias waaw Bougane Gueye Dany mu dama ko yërëm rek moom day vu amul droit waaw ak non ak kan. Aïda Ndiong wala bokkutul. non Aïda Ndiong génn na bu yàgg génne naa ko. non président Malick Gakou non mi ngi si génnee guñ ko groupe bi. mais dañ ko ne del vu rek. mais bu Diop Sy. waaw Diop Sy voilà. voilà dégg tribune yéen a kaay yaas ñëw ak ñun ci. Lalla Aïcha Fall. non Lalla Aïcha bokk ci mouvance présidentielle la. waa Zik FM bi yëpp ñu ngi leen di nuyu bu baax ñi nekk ci tali bi ak oto yeeg yooyu ku nekk ci Macky Sall nekk ci biir groupe WhatsApp bi génnee nañu. non nuyu ma ko. dégg Clédor Ciré ba léegi mi ngi continuer di xamle ne mooma dégg waaye dinañ dellu si moom ci yeneen i waxam
Mari Sagna moom dane pat Assane Diouf nag dafa am mbetteel parce que moom mbetteelam mooy waaw moom lan la ci moom yoonam nekku ci ñu ñëw këram waaw coow li nag a ngi nii Adji Sarr dana jàkkaarloog àttekatu huitième cabinet bi suba ñaqi nag journal bi nee na door na dégg nga voilà Walf Fadjri nañu gars yi nañ ko jot de la mère gars yi dañ koy jot de ah oui il loro bal ba tàkk non Ousmane Sonko kay xoolal déggoo ma nag bu jëm seeraas la sax loolu ay béjjin non mënul rëcc box boobu li ñëw ak ñun ci Macky Sall ci coowal Ousmane Sonko seetal na boppam ci RFI nee na moom tal na yeneen yudul bagaas yi moom nekk ca dégg waaye nag Ousmane Sonko wax na ko lu leer nee na ko yow Macky yow mënoo convaincre kenn li fi jot a jaar a tax yow lenn rek nga aay te moom nga mën say compétence lenn rek la mooy comploter politique kese ñu ngi nii contre tes adversaires Macky lii mooy forum lii la ko journal bi ci boppam loolu la ko Ousmane Sonko wax le témoin yéene kaay nañu teggi nay tuuma Sonko jëlaat tuuma yi yenaat ko parce que moom dañ koo décapité ñoom Abbas ñoom Souley Birame Souley yóbbu nañ leen te kaso ba dégg nga loolu monsieur le maire dégg nga Sud Quotidien nañu yaakaar ubbi nañ yoon wax waaye nag Abbé Gérard Diène vicaire général u archevêque bu Ndakaaru nee na kër jàngo bi église bi joxe nañu nag dinañ ñax Alaaji Mansour Mbaye da ñaxu na ndigal la jib na Alaaji Mansour Mbaye kay ñaxu na man moom Macky laay xaar source a ñëw ak ñun ci kurpe ñaa ngi nii commencé daw kurpe ñaa ngi nii maître Abou Dialy Kane avocat wu Adji Sarr nee na bind na leetar kii di Antoine Diome fekk si na ko ci ndax jël na ay takk der ñaar boole leen ak Adji ngir ñor kaaraange wa Adji Adji nag moom xam naa ne waaw Adji mi juge mi nar a entendre jeudi prochain. Adji est en sécurité dégg nga loolu la solo yéene kaay ñëw ak ñun ci Macky Sall ak vaccination beeg G5 ak terrorisme geeg moom daal loo xalaat wax na ko fii nii ci RFI réew mi quotidien ñëw ak ñun ci xeex bu mitti la diggante kii di Macky Sall ak Ousmane Sonko amul sorel de dégg nga loolu ok Macky moom bu dee Ousmane daa demoon salon Macky moom daw na salon bi ci salon bi lañ ko doon laaj suy côté daw na ko mais Ousmane Sonko nee na ñi comploté seen chef Macky la tudd yàq wañ wan noonu génnee nañ ko ban gémmiñ la génnee ci ki jiite comploteurs yi te tur ba Macky la sant ba Sall la Ousmane Sonko ko wax ci tontom bi démb de nee nañu lii coowal privé rek la waa coowal privé boo xam ne kañ ne victime la ca muy Adji dañu ko jël kidnappé ko isolé ko bàyyam bi mu jógee ci génnoom xamatul fa Adji ne famille xamuñu ko amuñu benn nouvelle ci moom bi mascarade bi tàmbalee ak léegi nii te état bi nee nañu ñoom seen yoon nekku ca soo koy wax du samay kàddu de libération yéene kaay ñëw ak ñun ci enquête dig baa ngi nii ñii de moom am nañu sous contrôle judiciaire ñoom Patricia ñoom Fatima Bawara Dia Dayoru Thiam gis nga ko kee nag moom Aline Badara Dia moom parti socialiste mujj nañ ko ne ciix waaye nag daa bëggoon a dugal nit dof dégg nga l'observateur ñëw ak ñun ci waxtaan wu yaatu mu seq ak Alaaji Malick Gakou expliqué ne lu tax mu jàppale Ousmane Sonko mburoog soow moo ko dox waa wala déet indi na ci daal ay weddi exclusif yéeni kaay ñëw ak ñun ci Macky Sall lépp luñ taq daal ci wàllum taq-taq gii daw na ko Diouf Sarr nag moom pikiiru na démb laa séeni kaay ñëw ak ñun ci gis nga samedi nee nañ askan wi ci mbedd mi lañ jëm waaw dañuy ñaxtu problème yi Assane Diouf a ngi Pastef Alioune Tine nag nee na réew mi nañu góorgóorlu ba buñ ko dugal ci guta dégg nga critique yéene kaay ñëw ak ñun ci mais 18 morts ci 24 heures. record. mi ngi rey de. actualité bu mag bi mu ngi nii. Cheikh Oumar Anne nee na étudiants yi nga xam ne respecté nañu procédure bi yëpp orienté nañ leen ba mu des 1074 bachelier arabe yi nga xam ni ñu ngi toog salle d'attente di xaar dégg nga loolu yaas. waaw kay enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci yaakaar juddu na di
professeur Seydi nee na mbir mi amul ay kii de effet secondaire de yu garaaw déedéet dalal nañ xel yi de Abdoulaye Diouf Sarr de yëkkati na mbaggam moom le quotidien du jour ngi nii suñu xarit la France suñu xarit la boo xam ne daal Siré neexul ba neexul waaye jàmm rek la ñu yéene daal lu baax la ñu yéene dafa bind fële ci kaw indi contraire bi ci suuf Siré déglul ma limal la de bi mbas mi commencé ak léegi France lan la ñu may ci ay loowu vaccin dégg nga ko tous mayuñu dara boobay benn ñaar Sénégal ci boppam sauvé na ay milliers d'emplois al somme par le biais du TER la train express régional te ñooñu nërmeelu woon nañu France jox leen ko ñu ngi nii gis nga France boo bëggee dégg-dëgg bi mbas mi duggee ba léegi jàppalewul Sénégal ci dara jàppalewul Macky Sall ci tous te gis nga Sénégal bi Macky Sall ñëwee ak léegi nii xoolal rek li mu jariñ France ci boppam moo bëri ma limal leen xoolal ay contrat fourniture lampadaire solaire yi marché de construction wu fukk ak juróom-ñett ci ay autopont France la ñu ko jox dégg nga loolu autoroute à péage Diamniadio bii Ndakaaru AIBD gré yaa ma neex amul appel d'offre amul dara ñu jël ko jox ko waa Eiffage ñoo nekk ñu waa France waa ndox mi nag Siré pétrole bi nag non pétrole bi sax moom suul gaz du ko teree xeeñ la moo tax pétrole bi moom nañ bàyyi noonu ba ci kanam dégg nga loolu même Allemagne bi nga xam ne sax noonu France la ñun dañ ko doon xeex li ñuy jàppale France jàppale wuñ ko moo tax journal Pape Diogoy Faye bi ne mais gis nga ci ay at yu néew ak nouvelle génération bi jeunes yi nga xam ne duñ ay complexe ci France danañ fi jëlee lii dana fi jógee ngeen dem rek Dakar Times vaccin yaa ngi amul benn effet secondaire. waaw mais nan la ñu mën a ñàkkee nit démb bëgg a xaar effet secondaire tey. ah non non avant ñu ñoo ñàkk mais borom xam-xam yi techniciens yi war nañ xam ba xam lii. baax na wala baaxul. ñi nekk Europe ñi nekk Europe seen. non Europe moom bu ñu fa sukkandikoo moom nit ñi daw ndax retour yi ñuy am fii nii. ñoom diw bi ñu leen piqûre dañoo dee ñoom diw bi ñu leen piqûre dañoo daanu moom. xaw ma ndax manipulation la xaw ma nag mais chaque jour nga gis ay audio. moo tax audio yi ñuy yónnee rédaction yi bu yeboo gars yi di def très attention. tout à fait. surtout l'affaire Sonko la. ñi ànd ak Sonko dañ lay yónnee ay vidéo bien monté. pouvoir bi di la yónnee ay vidéo bien monté parce que c'est de bonne guerre. dañoo toll ci jamonoy communication ñoom ñaar. xam nga li ma la. manipulation oui. ñu lay use. yaas. waaw. yaas nag bul soj quoi. mais ça va passer tu sais. gis nga du ma njaabu soj tey si rek. waaw njaabal njaabal man boo demee noonu nag monsieur le maire nag doo ko ñaanalaat balaa ngay dem. merci beaucoup El Hadj Ahmed Aïdara di ngeen am revue de presse si kanam incha allah si xibaaru suba si incha allah ñu ànd seeg Mame Mbaye Ndiaye dina ko faram-fàccee du yàgg loolu bu ñu dalee jàll si page de pub bi rek après ñu dellu si waat bu soobee yàlla. yéen a ngi ci Zik FM Sen TV l'officiel juróom-ñetti waxtu bii la jotaay xibaar la ca gën a fës bokk na juróom-benn militant yu Pastef ya nga xam ne dañu leen tegal ni loxo loolee nag ñenn ñi mandat de dépôt la ñu am si ñu nga xam ne nii dañu leen placé sous contrôle judiciaire maanaam dañu leen bàyyi ñu génne waaye amuñu droit génne réew mi bu ñu sukkandikoo seen i avocat Birame Souleye Diop ak seen i ñooñ la ñu leen tegee loxo moo ni doxinu defkatu ñaawteef ba noppi it am ñu sa jéem rek àndal mu mel ni loolee seen avocat bi di maître Abdoulaye Tall dafa jàpp ne oyof na lool nag ngir ñu mën leen see tëddaloo kaso Ousmane Sonko mu mel ni kon nag tontu li nga xam ne moom la jébal njiitu réew mi yàggul dara ndax président Macky Sall ba mu waxee waa RFI ay kàddoom daanuwul sax Ousmane Sonko daal di koy tontu ci ab bataaxal xam ne kon mbir yi mënu cee seet loxo te nag bu ñu seetee ba sa biir ak complot la te nag jiite complot bi du kenn ku dul moom président Macky Sall ñu àddu it jëmale mu di gulee te kon jëwriñ bi ñu dénk wàllum njàng mu kawe mi àddu
àddu jëmale ci ngànnaay ya nga xam ne gis nañu ko sa université Cheikh Anta Diop moom Cheikh Omar Anne mu ngay xam ne kon bu mu bett kenn nag bu ñu si amee ñu sa teg loxo ndax mbir yi kenn du ko bàyyee noonu ni ngeen koy gisee si image it daañu àddu jëmale ci wàllum vaccin yi maanaam campagne de vaccination bi door nañu ko mu mel ni kon ni ki démb tàggat yaram bu ñu si tolloo Pape Mantam bu lañ si àndal fas yéene ko ndax keppe li yéen kay xëy dëxëñ ak El Hadj Ahmed Aïdara ngeen taaxilu ñu wàcc si tali bi saytu dem beex dikk bi ànd ci Yacine Seck. Voici Trafic News. Papa Aliou Cissé ñu dikkaat ak yow di la laaj fan nga nekk fi mu toll nii. Voilà, merci beaucoup Yacine sànq rek jaar nañu niveau de l'échangeur Sacré-Cœur 3 foofule xaar leen fa des lenteurs tout autour des deux ronds-points wante nag ñi nga xam ne ñoo bay ko du côté de Ouakam wala sax ngeen bëgg fa dem jaaree ko au niveau de l'ancienne piste foofule yëpp mën ngeen progresser tranquille bu dee aussi da ngeen wàcc sur la VDN foofule aussi xaw ni yéex laata rek ngeen war ñaari ronds-points yi nga xam ne ñoo nekk pont Sacré-Cœur 3 ginnaaw foofule nag am ngeen possibilité pour ñi nga xam ne ñoo bëgg a tàll rek sur les deux voies de Sacré-Cœur mu ngi leen yóbbu du côté rond-point fu nga xam ne moo nekk Boulangerie zone foofule amul benn jafe-jafe ça circule tranquille par contre quelques lenteurs mu ngi leen di xaar sur le tronçon ralliant Boulangerie zone vers cour Sacré-Cœur jaaree ko nag ci kër góor gi foofu si xaw na yéex ndax nag da ngeen di dajee si ak woto yi nga xam ne ñoo bay ko du côté de Liberté 5 bu dee nag rond-point JVC foofu la moom aucune difficulté à signaler dans tous les sens mun ngeen fa jaaxee daal di wéy seen circulation bu bokk na si ñi nga xam ne ni ñoo bëgg dem du côté de la VDN wala sax ngeen progresser daal di rallier directement Liberté 4 foofu la yëpp amul benn jafe-jafe Yacine Seck. C'était Trafic News. aywa ba ci kanam Papa Aliou Cissé incha allah moom Mbaye Ndiaye ma bàyyi la nga faram-fàccee xibaar gi. jaajëf bi la jotaay xibaar yenn ci ay ponk dañu koy jikk ni ñu koy defee bés bi yàlla sàkk fës kee ne ko waxtaanee ak ñi ñu bokkal plateau bi El Hadj Mouhamadou Mansour Diop ak Birahim Diadji Touré Biram Souley Diop Abbas Fall jàppale ne ñu ngi fare ci parti bi di PASTEF yóbbu nañu leen mandat de dépôt tëju nañu leen kon ci kaso bi loolee nag dogal bawoo ci doyen des juges d'instruction soxnaam si di Patricia Marème Gandoul ak nag Fatima Mbeng frappe France dégage ak ñeneen ñi jàppale ni ñoom it contrôle judiciaire la ñu leen yóbbu maanaam dañu leen di bàyyi ñu génne waaye nag am ñu droit génne réew mi ñu di kàcc ci ay leeral ànd ak Fatoumata Diop. Biram Souley Diop Abbas Fall Marceline Gandoul Dahirou Thiam Fatima Mbeng Baware Dia ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di toppee association malfaiteur complicité ti daal di joxe ay xibaar yoo xamante ne dégginewul waaye it menacé ci wàllu violence ak yu nu mel ñoom ñooñee ñëpp nag ñi nga xamante ne ñoom la ñu daal di tuumal ci wàllu wu nu mel nag administrateur général bu PASTEF bi di Biram Souley Diop ak Abbas Fall képp rek la ñu daal di placé sous mandat de dépôt ñi ca des nag ñoom contrôle judiciaire la ñu am maanaam libre nañ waaye nag ndax mbir yi dafay bëgg compliqué ci Biram Souley Diop ak Abbas Fall bu fekkee ne retour de parquet bi nag day tax rek ñu daal di gën a xoolaat dossier bi ngir mën a xam fi wànnante di mu jékki gëtëm ak lan lañ leen di toppee mbir mi mu ngi jugee ci ab carte SIM boo xamante ne nag ay menaces lañ ci rek daal di teg envoyé ko ay autorités yi nekk fii ci nguur gi mu mel ni nag carte SIM la boo xamante ne ab stagiaire moom moo ko jënd muy stagiaire rek jabaru Biram Souley Diop waaye nag ginnaaw ba ñu defee recoupement ci enquête yi ci lañ rek jàppee Biram Souley Diop tey jii moom la ñu placé ci mandat de dépôt. Fatoumata Diop ni nga ko waxee noonu la Biram Souley Diop ak Abbas Fall jàppale ne la ñu leen daan toppee moo di yëkkati ay kàddu yu ñagas ba noppi di xupp jëmale ko ci ay autorité seen avocat nag nee na ñu dana def kéem kàttanam ngir ñooñee ñu mën leen a génne ci kaso bi maître Abdoulaye Tall ay kàddoom la ñuy teewlu. waaw may dellu di fàttali rek ne effectivement sunu militants yi nga xam ne jàpp nañ leen. ba ñu nekk juróom benn ñaari lañ jàllale prison yeneen ñeent yi ñu bàyyi ñu seen kër waaye dañoo war a rester à la disposition de la justice ñoom nag depuis si début bi ñu ngi clamé seen innocence ba tey jii am na si ñoo xam sax comprendre lu tax ñu jàpp leen indi leen foofu ñun tamit au niveau de Pastef ñuy jàpp ni liñ leen def enlèvement la détention ba arbitraire la amul lenn loo xam ne dëppoo na ak yoon d'autant plus que nit boo koy toppee benn mbir dañ koy wax carrément ne que charge yii la ñu retenir contre yow mais doo ñëw rek wax ñu leen ne toppee ak diwoo benn preuve ñoom nag seen jàpp daf leen a jaaxal ba seen yóbbu prison daf leen a jaaxal justice dañoo jàpp ne dafa war a am ci dëkk bi mais bu ñu demee ba citoyens yi wóolatuñ justice loolu c'est la porte ouverte à toutes les dérives c'est la porte ouverte au règlement de compte personnel te loolu baaxul ci dëkk ñu jàpp ni suñu militants yi nekk ci biir kaso bi dañoo war a génn le plus rapidement possible rawatina ñi nga xam ne ñaari ñu liggéey yóbbu la ak ñi nga xam ne ñoom lañ njëkk a yóbbu jàpp leen ci manifestant yi maintenant yi te nekk loolu dañoo bokk Pastef moo tax ñu yóbbu leen foofu ñu jàpp ni loolu dafa war a cesser des situations manifestement illicites qui doivent cesser. El Hadj Mouhamadou Mansour maa ngi laa nuyu.
naka yi tey sant bu baax alhamdulilah. mu ngoog seen avocat wax na ko mu mel ni kon it am na yéenekaay bu ci xëy wax ci mu di fu mu nekk nii de Pastef waa parti Pastef bu doon garab tàmbale na ñoo gor ca gaw sa kaw ndax am na ñun si jotagum téye. waaw xëy na dañu leen topp ci wàllu yoon. dafa am ñu leen kalaame mais démb ba léegi maa ngi koy wax ñi leen topp ci yoon ñi nga xam ne nañu ñoom ñoo jot ay message yu ñu menacé leen wax nañu génn. war nañu leen xam bu fekkee tudd nañu benn seen ay tur mais dañoo gisul dëgg-dëgg ñoom seen teewaay ci mën a topp ñooñu. alors ñu ngi ci mandat de dépôt comme ni mu yombee ci Sénégal gis nañu ko ci mandat de dépôt boobu xëy na àttekat bi lay neex durée bi nga xam moom lay ci lay tënku mais njort naa ni comme ñoom xam nañu ñi leen kalaamee ndax dañu menacé xëy na bind ay message ak saaga ak yu mel noonu. kon atte bi wax naa mën a bañ a gaaw xam nga nag baatu mandat de dépôt moom da nga fay toog di néggandiku xamoo benn weer ngay tëdd xamoo ñaar ngay tëdd te it nag loolu dafay xaw a doy waar lool. mooy li tax ñuy interpeller kilifa yi fi situation yi toll ñoom itam kenn waru leen jiitu ci apaiser situation bi donte wane nag kenn du rafetlu benn yoon utiliser sa numéro téléphone bind message ni di ko saaga mais itam nañ ko awale ci procédure boo xamante ni bi xëy na du làq doom dóor doom. ñi nga xam ñoom nee nañu dañu leen menacé dañuy justifier loolu sénégalais yi xam lan moo xew lu ko mooy dañuy jàpp ne rek xëy na politique laxasu ne ci tey toujours li ñuy wax mooy bu ñu jaawale politique ak justice parce que duñu benn mais saaga moom kenn du ko cautionné. du ko cautionné Birahim waaw Yacine. ci question boobule tey jii nii am na ñi nga xamante ni ñu ngi ci biir mouvement Sonko bile mu am ay arrestations yu ñu noté ay pro Sonko la ñu jàpp am na ñi nga xamante ni se pose la question de savoir est-ce que ay arrestations la wala ay kidnapping. arrestation parce que régime bu démocratie bu ñu nekk état de droit bu ñu nekk ak yeneen i réew bu dee dañu remarqué wala ràññee procureur yabal officier de police judiciaire. pour ñu dem defi arrestation lay doon mënul nekk kidnapping de façon loolu peut-être ci yenn réew yi nga xamee ne mu ngi am djihadisme wala terrorisme ak yu mel noonu lañ ko mën a wax mais loo xamee ne dañ ko teg sur une base légale jébbal leen procureur kooku ne ni lii moo tax ñu woolu leen jébbal leen juge d'instruction bu ubbi enquête ci lu jëm ci wàll woowu kooku mën ñu ko tuddee kidnapping puisque procédure légale lañ ko jàppee est-ce que liñ leen di tuumaal ñoo ko def am déet loolu beneen paire de manches lay doon te loolu ce sera à la justice de se déterminer sur le sujet. voilà ñu àddu jëmale ci mbir yi Clédor Sène moom moo jiite mouvement Claire Vision Guy Marius Sagna Assane Diouf ñoom nag jamono ji ñu ngi ci loxoy buur mu mel ni kon loolee daaw door nañu ko ni ci altine ji la ñu leen tàmbalee teg loxo ñetti activistes yooyu de la ñu leen di tuumaal wala la ñu leen di tuddee bokk na ca benn audio bu nga xam ne mu ngay circuler nee na dañ ci woote yeewu fitna ñu ànd Cheikh Fatou Mbaye Diop. jaaru ci ay yoon ngir rek daal di wax kàddu yi ngir woote ab résistance. dinañu organiser ay comité de résistance ci quartier yëpp organiser ndaw yi pour taxaw jàmmarloo ak ñii te duñ ko raay duñu raay wax bi parce que jàkkaarloo jàmmarloo moo fi des. li mu woote résistance ngir rek tere arrestation bu Ousmane Sonko mu mel ni ne bile kàddu bi mu waxaat itamit da koy daal di gën a dëggal kàddu gi moom baatam Clédor Sène moo ci nekk. waaw mais my boy comment vas-tu xanaa xamoon ni mardi mooy xeex bi mais ñun ñu ngi pare on est maintenant dans le temps de l'action en fait dafa jàmp mardi c'est le jour J. laata rek bés bi mu wax daal di yegg si Clédor Sène ci lundi ji ñu deg ko loxo mu doon nag ñaari fee yoo xam ne mu mel ni mooy motif yi tax ñu daal di koy jàpp audio bile ak woote ba mu woote ci ab résistance jamono ji Clédor Sène Assane Diouf ak Guy Marius Sagna ñu daal di leen di teg loxo lu jëm nag ci wàllu woote ab résistance ak insurrection doon na kàddu yoo xam ne rek mën na leen indil jafe-jafe ak yoon. njiital FDS Guelwaar moom mu ngay sàkku si ñu bàyyi loxo ña ñu xam ne dañ leen teg loxo te ñu fare ci parti bii di PASTEF docteur Babacar Diop démb la ko xamle ba mu doon wootee jonox taskatu xibaar yi lii moo day kàddoom. dañoo ñëw biral suñu kàddu boo xamante ni mooy jàppale Ousmane Sonko di ci woo opposition sénégalaise. dinaa ci profité ngir wax ak Sala Bigué ni ko ñi nga xamante ni jàpp nañu leen jaay leen doole tëj leen ci kaso yi. muy 34 militants yu Pastef yi na nga leen bàyyi su fekkee bëgg nga jàmm ci réew mi. Guy Marius Sagna Assane Diouf ak Clédor Sène mi nga xamante ni sa police ak sa gendarmerie ak sa ministre de l'intérieur teg na leen loxo na leen bàyyi su fekkee bëgg na jàmm ci réew mi.
mu ngoog mu mel ni kon El Hadj ñoo ko déggandoo Babacar Diop mi ngi sàkk ñu bàyyi militant yooyee lu ko jiitu gis nañ li nga xam ne moo boole ki nga xam ne mooy Guy Marius Sagna Assane Diouf ak nag Clédor Sène nañu leen tegee loxo jamono ji teg loxo yi bari na lool. bari na lool te du solution c'est que man Guy Marius Sagna xamaguma ba léegi presse bi xuma nag am na ñu ko xam wala déet mais kenn xamagul exactement la moo tax ñu teg ko loxo Guy Marius Sagna parce que gisuñu audioom gisuñu déclaration bu mu def xanaa du conférence de presse bi ñu defoon semaine bu le passé xanaa du propos yi fa génnoon je ne pense pas Assane Diouf aussi gisaguma man lu mu def lu tax ñu jàpp ko par contre Clédor Sène audioom boobu fuité aussi mooy li tax kenn du ko rafetlu bu fekkee dafa woote ci résistance ak fitna parce que Sénégal tallu ko lu nekk mën nañu ko lijjanti bu fekkee dëkk bi dañu nekk ci état de droit mais par contre tey ñu ngi ci yoonu lever immunité parlementaire Ousmane Sonko mais wax ngeen ko sànq boobu maa ngi toog sama oto di leen déglu Dembourou Sow mais di mu defoon moo gën a grave moo gën a yellu fuuf ñu lever immunité parlementaire am parce que dafa woote directement aw ci digg bi guerre civile ku voté lul nañ jël suñu ay jaasi loolu moo gën a grave fuuf li Ousmane Sonko def crime la woote guerre civile crime la wala mu raw ko sax moo gën a grave fuuf li Clédor Sène def xam nga itam làq dóor doom dafay poser problème d'ailleurs bu fekkoon ni booba topp nañu presse bi man ku ci mel ni man sama chronique yëpp foofu laa ko jëmee woon raté wu ma ko parce que moom féete APR joxu la sañ-sañ wala doole boo xam ne loolu la neex ngay def te dara du la ci fekk. donc bu fekkee Ousmane Sonko li mu def affaire civile la ñu war ko ci topp yoon day def liggéeyam comme ni mu jaadu jusqu'au bout mais ñi nga xamante ni bi itam dañu jalgati féete ci côté nguur gi mais ñaati audio moo féete ci côté nguur gi ñuy saagante ay ndey kan moo topp kenn ci yoon ci ñoom. gaynde dëgg-dëgg làq doom it nag dafay poser problème ci réew boo xam ni am na démocratie woote guerre civile woote fitna ñoom ñoo ko jëkk a def ay audio yu fuité ay saagante ndey ñoom ñoo ko jëkk a def donc bu doon na gën a rafet am ay sanctions yu Sénégalais yi gis dal ci ñoom kon bu tey bu ñu gisee ay sanctions yu dal ci ñeneen du poser benn problème par contre yooyu dañu ko bàyyi mu jàll ñu seddal ko tey Aline Dembourou Sow mu ngi assemblée nationale di doxal ni mu ko neexee et di mu def noonu danger la. wooteeg mbooloo ba noppi faxas taxaw génn wet ñu àddu jëmale ci ñett ñi nga xam ne ñu bëri dañuy laaj ani lan moo leen boole Assane Diouf Guy Marius Sagna ak nag ki nga xam ne moom mooy Clédor Sène ñetti la ñu nga xam ne nii la ñu daan xeex xalanaam ak wuute waaye tey jii la leen boole du lenn lu dul takku taxaw fës ke ne jàpp leen jiital Pastef Ousmane Sonko ñu ànd seexal Assane Balde. Clédor Sène Guy Marius Sagna Assane Diouf ñetti doomu aadama ñetti jaar-jaar yu wutee bokk mu jëntal tey di prison Clédor Sène ñu daal di koy ràññee ci Sénégal nag gannaaw faat bi nga xamante ni faat nañ ko kii di maître Babacar Seye loolee nag mi ngi xewoon ki fan ak juróom ci weeru mai ci atum 1993 xew-xew bu metti boobu nag ci wàllu politique daanaka moo ko topp ba jonni tey ndax ba nigi askan bi ñu ngi koy fàttaliku Assane Diouf moom mi ngi daal di fees bëtu sénégalais yi gannaaw bi nga xamee ni nag mi ngi yëkk ay kàddu yu ñaaw jëmale ko ci kilifa yi saaga yooyu mu doon yëkkati waraloon sax ñu daat koy tuddee insulteur public numéro 1 tax ñu daat koy tëj lu ko dalee juin 2020 ba jonni tey ki mujj ci boobe liste nag di Guy Marius Sagna moom sax ñu daat koy teg loxo ni ki démb Guy Marius boobee sax daal di battre record ñi nga xamante ni moom la alkaati daal di teg loxo ci mim réew te jàppee boppam activiste moom mu farloon lool ci wàllu sàmmonte ak yelleefu doomu aadama yi loolee daat koy yóbbu ba mu am jegeñtoo bu sës rek ak ñii di parti Pastef rawatina seen njiit di Ousmane Sonko lëkkaloo bu ni men sax tax xel daat cee tey ba ñu bëri jàpp ni daanaka membre la ci Pastef les patriotes ñett ñooñee ñu lim sax ni ki tey nag ñu daal leen teg loxo ñuy xaarandi procureur daal leen déglu ci liñ leen di tuumal. acca ñu dikk si njiitu réew président Macky Sall gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddoom ngir nag xamle ne kon mbir yi Ousmane Sonko taxew ci laalew ko si kon nag nañu ko sa kàcceet moom Ousmane Sonko xaarul benn yoon ngir andi ko ak tontu dafa jël ay kàddoom dëxëñ ko si ab bataaxal di xam ne kon complot am na te lu njiit njàkk président Macky Sall moo di njàkk ñu ànd Cheikh Fatou Abdou Ndiaye. lii di ay kàddu yu président Macky Sall yëkkati ci RFI ñeel mbiru Ousmane Sonko mi ñu jiñ sàkku ak menace de mort njiitu réew mi nag weddi tuuma yuñ teg ci kawam jëm ne moo nekk ci ginnaaw mbiru Sweet Beauté mu xamle ne am na leen lu mu tal lu dul rek di comploter ci mbir yu tuuti yu nu mel di ab génnam mel na dalu xelu njiiti Pastef les patriotes moom nag yéen a ci yàbbi soriwut dara ak génn njiitu réew mi Ousmane Sonko ci page Facebook am ma ngay tontu di wax ne benn xarañte képp le président Macky Sall am mooy complot politique bu muy def ci ay adversaire am mu wax
ne mbir yi ba mu dooree ak léegi lépp luñ ci def dafay firndeel ne lenn rek la ñu bëgg faagaagal koo xam ne dafa doon adversaire politique ci élection yi ñu mën a jëm mu mel ne complot bi nga xam ne tudd na ko ma ngi koy leeral ci ay éléments yu ñeel enquête préliminaire bi ci gendarmerie tax ba ay questions yu bari mu daal di koy tënk ci boobu communiqué nga xam ne def na ko muy wax ne Macky Sall moom lii rek la mën a wax ndax ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jege ñoom dañoo laale bu baax ci mbir mi. dañuy wutali sa daara ju kawe ja université Cheikh Anta Diop xam nga ne ay ngànnaay la ñu fa teg loxo waaye bu mu bett kenn nag bu fu amee ñu nga xam ne ni teg nañ leen fa loxo du samay kàddu jëwriñ bi ñu dénk njàng mu kawe mooy ni xam le nee na mbir yi kenn du ko bàyyee noonu ndax bërëbu jàngul kaay la waaye du bërëbu defante Cheikh Oumar Anne ñu teew lay kàddoom. wut renouveler seen amicale yi étudiants yu bëri dañuy wut arme denc ko ci seen néeg yi mbaa denc ko ci feneen et à chaque fois tamit direction wu COUD da doon jóg jëlee effort di xeex ak ñoom. loolu lu ñuy regretter la parce que université bi quand même war na nekk endroit bu nga xam ne même bu ñuy xëccoo mën nañu xëccoo neneen lu dul ay armes man joxe naa ay instruction gouvernement bi jël na décision que maintenant directeur du COUD wax na ko étudiant bu ñu jàppati nga yore arme dugal ko ci université bi dinañ la dàq. pare bokkul ak poursuite judiciaire yi nga xam ne mën nañ ko ci dina dal sa kaw. mu ngoog El Hadj mel ni kon Cheikh Oumar Anne jërum ju dénk njàng mu kawe mi mel ni ne yëkkati na cravache bi dañ fës yéene dóor ci képp ku taxe ci ngàndaay yi ñu fekkoon ci université Cheikh Anta Diop. bu ñu ko def dóor am kumba am ndey kumba amul ndey rek. parce que ci néeg yi ñu gis ngànnaay yi gis nañu ne étudiants yi ñaari parti la yoo xam ne dañu jàkkaarloo woon ku nekk wuti ay ngàndaay yu ñuy menacé. ba ñu xam seeni ay cible jubal ci néeg yi dem jëli ngànnaay yi bu ñuy sanctionné itam nañ sanctionné ne comme noonu. bu ñu fàtte ni ci biir étudiants yi nekk ci biir UCAD am na ci étudiants yu am subvention par weer am na ci étudiants yoo xamante ni bi amuñu ko donc faaw nga am foo féeti ci wàllu politique pour mën a bénéficier wu ci subvention yooyu loolu xam nga leneen la. donc dafay yomb pour ñu xalaat ni bu fekkee dina am ay sanctions bu moom ay sanctions kumba am ndey ak kumba amul ndey. parce que ci wote taxas genn wet gi damay potox ndollu foofu rek waxaale ci parce que daf ma concerné bu baax muy ci orientation yi démb Cheikh Oumar Anne. glorifié wu na ci orientation yi nga xam defal nañu ko mbooleem ñu am bac xanaa ba mu des ñi nga xam dañu préféré dem jàngi bitim réew. mais dafa cité 1074 étudiants yu génne ci collège bu Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi cherché pour utal leen orientation. donc bachelier arabe yi ba léegi kon enseignement supérieur noppi guñu pour placer leen utal leen ay orientation ku am bac ba léegi orienté guñu la loolu wati taxas genn wet la. noonu muy doxee nag ci diggante ñu koy gënalante ci diggante ñi am bac arabe comme man ak ñi nga xam ne amuñu ku ñu am bac français dafay wane rek ni leneen lu am ci doxalin wu ñàkk àndat ku maanduti ci biir ICAT du bett kenn mais ñu ngi leen di xool ci sanction yi ba xam nan lay demee en tout cas lu ci nekkul yoon des na ko dénoncé lu ci nekk yoon itam parce que lépp dafa war a tegu ci yoon mooy sanction ma mënut a ñàkk étudiant yor ngànnaay dugal ko ci campus social du cëram ñu ngi toog di xool. sanction mënta ñàkk Birahim Touré jëm ci ngànnaay yi ñu gisoon sa université Cheikh Anta Diop. je pense que ñu ngi ko doon annoncé ndax directeur COUD ci communiqué bi mu génne woon xamle na ni dina am ay jéego yoo xam ne dañ koy def ci lu jëm ci wàllug yoon jëm tamit ci wàllug sanction sur le plan pédagogique ndax bu am na ñoo xam ne bu ñu leen xasee ba jàpp ci wàllu woowu mais comme ni Mansour wax na bañ a am 2 poids 2 mesures képp koo xam ne laale na ci bu ñu la war a sanctionné sur le plan pédagogique di maanaam xañ la université ñu ci bari ci ay at lay doon wala définitivement mais tamit yoon teg ci loxoom également ndax ay risque la woon surtout sur l'intégrité physique des étudiants. parce que temps yi renouvellement yi. ñun yu fekk couvrir ñu ay étudiants yoo seen ay jaas di xeex ba am ñu ci blessé boobu ak deful ay at mais xoolal bi bëm bi ñu ko def lépp manipulation ngi ci biir. manipulation yàlla baax na dina leer. ce sont les mêmes personnes même responsables ñoo ko gérer contexte bi ñoom ñoo koy changer jox ko beneen tournure. am réew du soppeeku climat bi du soppeeku ñu dëkk ci réew mi ñooy soppeeku pour mën a soppi atmosphère ba. loolu leer na El Hadj Mamadou Mansour Birahim Touré yaa ngi koy wax léegi mel ni kon njiital Pastef Ousmane Sonko dafay amal point de presse bu 10h jotee. wala waa Pastef waaw xibaar la boo xam ne dañu ko jot léegi. ne ni 10h moom ci boppam parce que annoncé woon na ci li nga xam ne moom mooy
tontu bi mu doon tontu Macky Sall dem nii li mu doon laaj militant yi mooy nañu préparé wu dina am kàddu yu muy rotal dans les heures qui suivent loolu démb la woon ci li ñu jot a am ci xibaar 10 heures incha allah la fas yéene wax kon ay kàddu yu ñuy dégg lu mu ci manti doon dina leen ko yeggee suñuy jotaay yu xibaar di leen fàttali nit kon xeexum mbas mi fii ci réewum Sénégal tax na ren ji nag ni ñuy organiser défilé traditionnel bi nga xam ne 4 avril lay doon du suñu fête indépendance mel ni loolu ren ji nag dañu koy tegandi ci suuf dara waralu ko lu du nag li nga xam ne moom mooy mbas mi fii ci réewum Sénégal waaye nag nee nañu dinañ ko dundee si geneen façon ndax ay plateau télé dinañ ko amal ngir nag waxtaane thème yi nga xam ne moom lañu ci bëgg waxtaane thème yi bokk na ca wàllum force de défense et sécurité dont la protection des frontières Birahim kon nag ñëpp ñu ngi ko doon xaar mën nañ wax ne kon 4 avril bi ren ji ku nekk sa kër. waaw xam nga moom moo amoon suma jumul daaw également parce que dañu toog ci contexte boo xamee ni rassemblement bi la ñuy bañ. ay prise d'armes peut-être mën na am waaye boo xoolee ñoom ci seen communiqué yu dire pas li ñu xamle mooy dañu wala ñi nga xam ne ñoom ñooy chef d'état-major général des armées mooy ni dinañ dem sur les plateaux télé daaw loolu la ñu defoon. sur les plateaux télé la ñuy expliquer un peu li nga xam ne moom mooy contexte bi ak tamit lii di thème bi nga xam ne retenir nañ ko ren ji mu jëm ci wàllu force de défense et de sécurité seen taxawaay ci aar suñuy frontières kon je pense que tamit contexte bi c'est sur le plan mondial fu bari defatuñu lii di défilé te dañ dem ba benn jamono sax gis nga défilé ni ñu koy defee défilé civil militaire ak civil ak yooyu dina am beneen coppite boo xam ne ni à la kulial faw mu am parce que peut-être tu n'as pas forcément besoin étaler say ngànnaay ak yu ni mel ci ay défilé mu nga kon yaa xam naa ren moom kenn du gis ay majorité yooyu élage moom défilé moom am nañ ñu ko jégal rek nañu jégal défilé corona gi lañ tam nañu xalaat nañu vacciner population bi ba pare wala ñu profiter rek seen plateau yi ñaaxaale askan wi même discours yi sax daanaka fi nekk nii fi réew mi toll moom xam nga réew mi souvent sax booy def discours sénégalais sax duñ ko dégg li naan trop de communication dafay xaw a compliqué et puis li ciy doy waar mooy boo invité benn nit boo xam ne invité woon ko ci plateau 31 décembre tey nga invité waat ko ci feetu 4 avril bi nii ci plateau yi da ngay gis changement ci ay propos maam amaatal temps nga indiwaat débat yooyu nga indiwaat débat yi pour wax la homme politique bu Sénégal yi ni ñuy changé seen ay propos ni ñuy changé ay vestes et c'est très dommage. mu ngoog laata ñu jàll ci tàggat yaram jàppale ne kon wàllum campagne de vaccination bi door nañu ko démb tey fii ci diwaanu Ndakaaru daañ door seen ñàqu mi ñu ngay joxante dig daje gouverneur bu diwaanu Ndakaaru ak médecin chef ba foofee sa centre de santé Nabil Choucair féete sa Padoua ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar tàggat yaram lay doon. tàggat yaram Pape Mante Mboub daal di teew mën a gara salaamaaleykum. maaleykum salaam Mame Ndiaye la grand-mère. naka yi tey wax la grand-mère. waaw mais waa nga gisuñu la ba tey de. loolu moom xaw a jaaxal de. waaw garaaw ñoom ñu ngi may dégg rek amul problème. kon baax na ñoo ngi gisante. ñu koy door ak transfert bu Cheikh Gueye moom mooy entraîneur bu Jaraaf léegi. waaw léegi nag leer na Cheikh Gueye moo fas yéene nag wutu kii di Malick Daaf ngir nag mu jiite Jaraaf bu Ndakaaru mu mel ni nag ñaari parti yi muy Cheikh Gueye ak Jaraaf am na ab accord bu ñu nag signé di fàttali nag ni Malick Daaf moom mi dañu noonu nag dakkaloon lu jëm ci wàllum collaboration bu gannaaw nag ba mu jëlee décision ngir jiite équipe nationale U17 bu Sénégal di fàttali tamit ni Cheikh Gueye moom mi nag dafa dakkal contrat am à l'amiable foofu ca AS Kaloum ca Guinée kon ci leeral ñu ànd ci ak Soxna Fall. Cheikh Gueye ci Jaraaf de Dakar jeune technicien bi engagé woon ak AS Kaloum bu Guinée dina ñibbisiwaat ci réew mi loolu soreetul dara officialisation bi nag mën na am ci week-end bi wala sax ci ndoxteelu semaine bi ñu dëgmal ñaari parti waxtaan nañu ba juboo mu am diplôme licence UEFA Pro yàggul dara Cheikh Gueye bi jaar ci GFC ak Stade de Mbour war a jël club Médina bi gannaaw demuk Malick Daaf mu qualifié ci phase de groupe bu Coupe CAF Jaraaf di xool fu sori rawatina ci compétition africaine bi club bu président Cheikh Seck bi nga xam ni moom moo contacté Cheikh Gueye porté choix wam ci moom Cheikh Gueye war a joué matcham bu mujj ak AS Kaloum naka alxames bi waaye lu ko jiitu tey jile ci àllarba ji dina def test Covid am laata muy ñëw ci Sénégal ci aljuma ji ngir ñu régler formalité yi des ngir signature bi mën a officiel.
Soxna Fall di fàttali nag ni jaraaf bu Ndakaaru sax dina tàmbali lu jëm nag ci wàllum compétition coupe CAF ni ki fukki fan ci weeru mars day dem foofu ca Tunisie fas yéene fa laale ak étoile bu Sahel ni ki démb nag ci Ligue africaine des champions Teungueth FC dafa nag def match nul ci digganteem ak Zamalek bu Égypte 0-8 partout la ñu def di fàttali nag ni bii mooy ñaareelu génn bu Teungueth FC moom nag génnam gu njëkk dafa daanu woon foofu ca Tunisie ci digganteem ak Espérance bu Tunis 2-1. kan yu di seet suñu gaynde ndaw yi tey ji la ñuy xam seen adversaire gannaaw tirage bi. waaw tirage au sort bi kon tey jëlee nag dinañ ko amal bu benn waxtu suba jotee maanaam 13h foofu nag boobu la cérémonie sax ñu jàpp ne kii di Samson Adamou nekk directeur des compétitions ci confédération africaine bu football moom moo ko fas yéene teewee di fàttali tamit dinañ ko nag diffuser ci plateforme digitale yu CAF yi lu jëm nag ci phase finale boobule dinañ ko amal ni ki fukki fan ak ñett jàpp fanweeri fan ak benn ci weeru mars foofu ca Maroc kon ñu jàpp ne nag 6 zones UFOA A Mali ak Sénégal ñoo leen fas yéene teewal UFOA B Côte d'Ivoire ak Nigéria la COSAFA Zambie lañ ci àndal ak Afrique du Sud CESAFA nag Ouganda la ak Tanzanie ni ki noonu UNAF Algérie ak Maroc UNIFAC Cameroun ak équipe bii di Congo ñooy teew ci boobule compétition. lan nga ñu mën a yegg ci programme ak résultat huitième de finale aller yu Ligue des champions. huitième de finale aller yu Ligue européenne des champions kon ñu jàpp ne ni ki tey nag lañuy ndax képp lu jëm ci wàllum phase aller bi 20h Atlanta bu Bergame mooy dalal ñii di waa Real bu Madrid 20h tamit Mönchengladbach moom dina lale ak Manchester City kon démb ñu jàpp ne nag Bayern Munich mi nga xam ne waxtu wi moom moo yore raaya gi dafa nag daan yu métti sax Lazio foofu ca Stadio Olimpico ca Italie 4-1 Chelsea moom dafa nag daan ñii di waa Atlético bu Madrid 1-0 kon ñu jàpp ne nag match retour yooyu dinañ ko amal ni ki fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mars foofu ca Allianz Arena nekk ca ca Allemagne ni ki doon sa Stamford Bridge nekk ca Angleterre kon Yacine fii la ñuy ndax kefe lu jëm ci wàllum xibaaru tàggat yaram. ndax foog ñu teel xam nga sànq amuñu woon avis wu Hadj Mansour ci wàllum bëre bi nga xamante ni dañ koy waaj a def huis clos. huis clos. loo ci xalaat. huis clos. non huis clos mais dina am au moins benn dañ permettre ay 100-200 personnes ñu dugg. dina am ñu dugg. man dina am ay 100-200 personnes. non ma defe ne géwél yeex yooyu rek la ñu bàyyi ñu dugg def. waaw loolu doy na comme ambiance yi ci des toog suñu kër. maam technologie dafa kii. mais El Hadj nag lamb bu ñuy tëgg. ñu géwél yi war a bàkk nii gisuñu ku leen tàccu sax. faaw ñu adopté ak technologie bi rek. parce que lamb buñ ko bàyyi nii dafay mën suux xam nga maam am na ay pow mu cosaan yu bëri yoo xam ne tey xewi na te ñu ngi koy jéem a exister. dam yi ak yoote wuree xewi na ay Scrabble ak ay flèches yooyu ngeen koy changé léegi. ngeen xewi na salsalaatoo xewi na ngar xewi na goloxaj xewi na bu ñu topp tubaab yi nag ba goloxaj boobu naa la expliquer tax mi duñu ko permettre mais yooyu yëpp xewi na xam nga yaa ngi def journal sànq am na beneen ambiance boo xam ne ci biir sax duñu ci rendre compte am na benn picc xaax bu nekk ci ginnaaw ma ante di sab piccum xaax te yooyu dafa baax ci ambiance bi waaw xam nga piccum xaax kon baax na kon nag baax na mais El Hadj tey par exemple combat bu mel ni Modou Lo Ama Baldé bi nga xam ne Sen TV moo ko fas yéene doxal combat boobu en tout cas ñu daan ko def ci huis clos xam nga Modou Lo fu tuusi rek waa Parcelles jóg Ama Baldé noonu Pikine jóg. baax na dina xaw a doy waar baax na Sen TV am na plateforme YouTube Facebook ak application des médias gars yi seetaan ko il faut ñu tàmm aussi rester ci kër yi parce que dafay wàññi violence ak fitna yi ñaata nit ñooy blessé ñaata borom taabal la ñuy yàqal ñaata borom oto la ñuy toj seen pare-brise ñaata nit la ñuy agressé fekk lañ seen biir oto génne jaas yi ñu nangu seen àll ak seen ay téléphone yooyu yëpp dafay dakk xamoo taxawaalu bu metti gi am ci Sénégal moo tax agression bi metti jóg te doo dox farata bu ñu la agressé day yomb mais biram impact ñu tàmm sérieux quoi ci yenn démarche financier fële ca arène ba xaw ma ñaata kilomètres mais mënoo tere waa Parcelles bu combat bi bu nekkee en leur faveur ñu génn ci tali bi est-ce que da nga leen di téye mënul nekk est-ce que mën nga téye waa Pikine ñu génn ci mbedd mi ce sera également autre chose mais même bu ñu yemee seen koñ peut-être distanciation yeeg yooyu ñu ci xalaat du ci am li gën mooy ku ci nekk daal en tout cas ñu sàmmonte ak lii di gestes barrières yi nag di ñaan nag ñu lawal piqûre bi comme nee nañu moom mooy. na ñëpp ñàkk mooy faj mooy solution. yàlla baax na piqûre yi moom gars yi mënut a mat parce que yow comme amul lu 200 000 donc ci population bu jógee 17 millions. ba noppi nga xàcce la nga am. di may bootu jotle woo di ci yokk ay gamb. Sénégal réew problème Sénégal réewum teranga la amul problème. mais li gën a graaw mooy. Sénégal réewum par teranga la exemple Guinée-Bissau foofu corona gi jëlaa ñëw fa sax comme ni mu amee fii. ñu nangul njiitu réew mi parce que dañu nekk
tamit en diplomatie xam nga ñu ngi koy wax sànq ci benn journal ñuy wax waxu France jàppalewul Sénégal pourtant ci wàllu diplomatie am na fu mu waroon jàppalee Sénégal mais quand le président la République fu mu ko waroon def mais quand le président sénégalais prend sur lui et ça c'est sur le plan diplomatique am nañu ay relations yu extraordinaire diggante Sénégal ak Gambie diggante Sénégal ak Guinée-Bissau Sénégal dafa jënd war a am avant le 31 avant fin février bi ñu nekk donc normalement le 1er mars am yeneen yu ñu koy indil yoo xam ne bokk na ci initiative COVAX Gambie amuñu ko Guinée-Bissau amuñu ko yaakaar naa ni ki nga bokkal kër nekk sa dëkkandoo am na loo xam ne li nga ci comp 10 000 la mutul dara nga jox ko Gambie comp ci 10 000 mutul dara nga jox ko Guinée-Bissau sur le plan diplomatique je pense que avancé la boo xam ne tamit il faut quand même ñu saluer personnellement dama koy saluer. gis nga boo stoppé maa su day wax sama gis waaw. moom doo ci yokk boole gàmm. boo dee ci 200 000 yi. dose Chine bi ñett 2 fois nga koy jël. yàlla baax na deuxième fois bi di ñëw dañu jël yeneen vaccin. waaw baax foofu na yàlla léegi waa Rési ñu jàll ci pàcc mujj bi soxal bi la jotaay xibaar li yéen kaay xëy fësal lay doon ak El Hadj Ahmed Aïdara. commencé na de tribune yéene kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr day ak Alhaji Mansour Mbaye professeur Moussa Seydi Aïssata Tall Sall ak ñeneen ak ñeneen day daal dinañuy ñax kon ni ki démb exclusive yéene kaay ne Abdoulaye Diouf Sarr day waaw daal dinay jël risque nag daal di njëkk a pikiiru ci turu askan wi professeur Moussa Seydi waaw dalal na xel ya de parce que Seydi day ci Vox Populi nee na lu baax la day ci la nga xam ne nag maanaam day lore forme sévère ya waaw enquête yéene kaay ne yaakaar juddu na de parce que professeur Moussa Seydi bi le waaw nee na gis nga ñax yi amul benn effet secondaire bu garaaw waaw professeur Moussa Seydi de wax naa gone yi di jeunes yo nee na leen gis ngeen doomu jàngoro ji lee day jaar ci yéen ngir ray ñeneen ñax allahu akbar laa ilaaha illallah 24 heures yéene kaa ne en tout cas ci benn fan waaw lu tolloo fukk ak juróom-ñett ci ay doomu aadama ñoo dee inna lillahi wa inna ilayhi rajiun lii dee na xanaa mooy record waaw réew mi quotidien ne Abdoulaye Diouf Sarr day ñaxu na Macky Sall day moo topp carang ma de Macky Sall ke ci critique nee na kaay nee na dootu yàggati dara danaa ñaxu Dakar Times de ñax yi daal baax na parce que amul nag benn effet secondaire sur quotidien ne lancement ba dóor nañ ko Sinopharm day ubbi na yoon wax abbé Gérard Diène vicaire général de l'archevêque de Dakar waaw nee na église catholique ba day ñoom tam joxe nañu ndigal dem leen ñaxu ji Mamadou Lamine Diallo day ci 24 heures yéene kaay waaw nee na mbir mi nag na leer te ànd ak fulla ak fayda transparence ak rigueur direct news ne xeex ak wàllum corona gi la day waaw France daal ñun daal suñ benn xarit la boo xam ne ndeysaan bëgg lu ñu lu dul lu baax dañoo waaru di waaye France xeexu corona bi ba mu commencé ba léegi ni lée lan la defal ay xaritam laa la wax ci ay loo vaccin lum ñu ci jox dara te pourtant Sénégal day hésité wul sax fii lay jug laa lay wax nii ci train express régional militaire soobee na ay junni ci ay liggéeykat ay emploi Alstom fële ca France waaw waaye France daal xam naa ne bi ñuy xeex wàllum corona bi lée mës ta jàppale président Macky Sall laa la wax Sénégal nag bi Macky Sall ñëwee ak léegi waaw lu bare bari jox na ko France billahi ay contrat yoo xam ne léoné de fourniture wàllum lampadaire solaire ay marché de construction lu tolloo fukk ak juróom-ñett ci ay autopont jox nañ ko France xoolal leen ma autoroute bi lée Diamniadio aéroport international Blaise Diagne gré à gré yaa ma neex ñu jox ko Eiffage France xoolal ma wàllum ndox mi lée Suez ñu jox France te pourtant day ñin noonu France bi nga xam ne dañ ko doon xeex di Allemagne ngir libérer France waaw mais jàppale nañu en tout cas relation suñ diggante ak France gi lée dana soppeeku de ak jeunesse bii nga xam ne dañoo engagé te nekkuñu ay complexé yéen kaay pa jógee fee bi nee na suñ diggante ak France laa ne dana soppeeku ji Macky Sall day ba mu waree wax ci coowal Ousmane Sonko sax France la ko waxee RFI boog soob li ne moom Macky Sall moomee waaw daal dinay setal boppam ba set wéet laa la wax président Macky Sall ci tey mooy yéene kaay tribune yéene kaay waaw nee na man dal naa leneen lu dul dugg ci ay complot yu ñàkk fayda yii ci ay mbir yu ñàkk fayda Ousmane Sonko day ne Macky Sall complot bi yaa na ca biir te yaa ko jiite laa la wax te yow nag Macky Sall ma xamal la lenn man Sonko yow mënoo convaincre mënoo yey kenn parce que ñëpp xam nañ ne yow lenn rek nga mën votre seule compétence c'est le complot politique contre vos adversaires yow Macky loolu dong nga mën yow lenn rek nga mën mooy comploter ci wàllum politique def ko say adversaire kese source aané coowal Adji Sarr ak Ousmane Sonko googee waaw kurpeñe day ña ngay naaw de parce que maître Abdou Dialy Kane avocat Adji Sarr waaw nee na dama bind lettre ministre intérieur Antoine Diome moo tax léegi jox nañ ñu ñaari takk der waa bibla ay policier waaw ñooy garder Adji Sarr ngir wàllum sécurité am way samba tey aji Ousmane Sonko ci yéene kaay gi day daal dinay tontu Macky Sall nee na léegi carte gi leer na bomb ba génn na ca gémmiñu
nañu ki nga xam ni mooy bàyyi comploteurs yi laa la wax moo ne ca biir moo ko jiite te kooke Macky Sall la tudd yow mbir moo xam ne dañ caa tudd ab responsable Benno Bokk Yaakaar tudd ci benn médecin tudd ci benn avocat waaw moo tax Ousmane Sonko ci Le Quotidien yéene kaay ne lan lay wax leneen lu muy wax leneen bu dee nguur gi nee nañu yaay booyoo lii coowal privé la waa lan moo tax ndaw si nga xam ne moo ca loru ñoom nguur gi ñu daal di koy kidnappé jàpp ko nëbb ko ber ko bàyyam mi nga xam ne Adji Sarr ci géñoom la faxee ko sax mënu koo teg bët famille mënuñu koo gis amuñu benn xibaaru Adji Sarr depuis tapale bii nga xam ne kon ñi ngi ci laa lay wax ni commencé ba léegi di ab mascarade la Les Échos yéene kaay ne Adji Sarr tey jàppale ne suba ci alxamis gi la ko attakat bi déglu tribune ne dëgg la suba la ko juge 8e cabinet bi di déglu de Les Échos yéene kaay ne ko ginnaaw suba ñu laal li malaanu kiiraangeewu Ousmane Sonko ci assemblée laaste ginnaawaati suba askan wi wàcc ci mbedd mi rek manifestation la waaw Alioune Tine day ci Sud Quotidien daal dinay woote de nee na bu ñu dugal Sénégal gi lée ci guta musiba mbaa bakkuma laaste ko may ma yeggali dama ne la Birame Souleye Diop ma nga kaso allahu akbar Assane Diouf Clédor Sène Guy Marius Sagna waaw tey lañ leen di yóbbu kon ca procureur Le Témoin yéene kaay ne Pastef day dagg nañu boppa décapité nañu ko de parce que Abbas Fall Birame Souleye Diop ña nga kaso allahu akbar Libération yéene kaay ne Patricia Mariam Gandou jabaru Birame waaw Fatima Mbeng Dayru Thiam Baware Dia gars yi bàyyi nañ leen waaye buur da leen di topp ba léegi ne leen contrôle judiciaire waaw yéene kaay Cheikh Mbacké gis gi ne Clédor Sène de bañ ko laajee dani dama doon xool ba xam ba Moussa Sow mi lée ku dëggu la wala dëggul Guy Marius Sagna ne pat moom tontul sa enquêteurs yi Assane Diouf ne man damaa jommi am mbete lii nga xam ni sama yoon ne ko ca laa la wax yéeni kaa gi ne Aline Badara Dia day ba parti socialiste waaw gars yi dugal nañ ko kaso de te pourtant dafa bëggoon a taxal ni dof daa bëggoon a daaneel ni dof de nit dofa ko ëpp bopp réew mi quotidien ne diggante président Macky Sall ak président Ousmane Sonko day waaw xeex bu méttee métti la laa la wax maa la ko wax 24 heures yéeni kaa ne principal opposant au président de la République day di Ousmane Sonko waaw dana waxaatay ci lée ak askan wi docteur Babacar Diop waaw ci 24 heures nee nañ gis nga ngir delloowaat daraja suñu wàllum démocratie ak dignité non réew mi duñ mës a teggi seen tànk askan wi duñu bàyyi laa la wax dañuy xeex docteur Babacar Diop ne Macky Sall nag la mu war a def mooy coowal Ousmane Sonko li lée Macky teg lépp ci suuf guddi gu bët setegul la te gis nga képp koo xam ne ci àdduna yaa ngi jaay doole yëg sa bopp Macky Sall mooy sa chef te ay Alassane Dramane Ouattara ak ñoom Alpha Condé ñoo ko ci jàppale man Babacar Diop maa ko wax termine yéene kaa ne orientation bachelier yi 2020 yi day waaw Cheikh Omar Anne dañoo wax de nag léegi carte gi leer na critique yéene kaa ne Cheikh Omar Anne day waaw daal dinay leeral mbir moomee ba mu leer nañ parce que Cheikh Omar Anne nee na étudiant yi nga xam ne respecté nañu procédure bi yëpp orienté nañ leen ba mu des junni ak juróom-ñaar fukk ak ñeent ci ay bachelier arabe ñooy xaar évidence yéene kaa ne ministre enseignement supérieur leeral na ko de lu jëm nag ci wàllum kaaraangeew université yi waaw Cheikh Omar Anne nee na saa yi bu ñu jàppee benn étudiant ak ngànnaay arme blanche waaw dañuy sax ci assemblée de l'université ñu dàq ko daal di koy radier li mu wax leer na de waaye nag Cheikh Omar Anne li mu wax ak lu mu leer askan wi bëgg nañu ñu leeral ñu suñu pétrole bi la waaw parce que suul gaz du ko tere xeeñ te 3e mandat dañ ko fiy tere rek boo paree ma ne la alaaji tëjal amul benn problème xam nañ ne da nga soj donc loolee dañ la koy jéggal jaajëf El Hadj Ahmed Aïdara jaajëfal leen yéen ci teelu bi la jotaay xibaar fii lanu kaa ndar keppe laata ñuy yëkk ci jotaay bi ñu àndax Yacine Seck wàcc si tali bi parce que ne saytu dem beex dikk bi